Mame Ndiaye ñu ngi lay nuyu baax di leen ziar. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen fay di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a dal ci kër gi ñëpp di nuyu waa internet bi di nuyu sénégalais yëpp di nuyu ñëpp te di kontaan ci émission bi bu baax a baax. alors avant tout da lay maso bu baax a baax naka coono bi. maa ngi sant bu baax a baax coono bi tey. alors gannaaw ba màggal gi yëpp passé nga def say sañse def say berne wàccee kaamin jàng say xasida def ay cant comme ni ko seen bi digalee an yan kàddu nga si njëkk yi. waaw loolu dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu wasila bu baax bi fàllaaw bu su jox réew ma caamiñal ma ma kunta bàyyi Serigne Abdou Karim di sant sëñ Muntaxa bu baax a baax yàlla na ko fi yàlla bàyyi te ñu fekkee lépp ñu bañ a séddale dara ci ginnaawam yàlla na ko yàlla bàyyi ci jal bi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. alors ñu gis si avant màggal yi dañuy ñëw parce que dañ bëgg waxtaanee lépp li nga xam ne moo si jiitu avant màggal yi nga ñëw fii lu tolloog presque 4 jours wala une semaine si li nga xam ne moo nekk màggal bi lan moo tax nga teel a ñëw fii nga xam ne moo nekk Touba. waaw ku ne xam na ni buñ daan ñëw màggal bu màggal desee 2 jours lañ doon ñëw fii bi ñu ñëwee di màggal si yàgg nañ fi ñëw nag di liggéey si mais bi ñu demee ba am place di commencé liggéey la ñuy ñëw bu ñu ñëwee suba la màggal wala ginnaaw suba la màggal léegi nag yàlla def ñu am fi kër ñu war a dalal si gan yi def nañ fi une semaine presque ak fas yéene fee toogaat ba ci kanam parce que dëkk bi dañu fier ci pour ñëw Touba dëkk fi ba pare toog fi tey berneel gan yi. ça veut dire que yow bokkoo si nga xam ne nii maanaam dañuy màggal 2 jours wala 3 jours ñibbi mais Mame Ndiaye nan la fi toogaat ba si kanam. waaw man damaa ñëw damay gunge màggal gi ba mu jeex. Doog a ñibbi man mosuma tëj sama place 2 jours. tabaski damay ubbi korité damay ubbi loolu yaakaar naa wax naa ko damay ubbi jour yëpp mais màggal bu jotee may taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul damay ànd ak ñoom mbégte bi ànd ak ñoom bànneex bi ñëw ànd ak ñoom ba màggal gi jeex ma doog a delluwaat. jour ba nga njëkkee ñëw daal di dugg sa biir kër te yeneen année yi yëpp da nga woon dem maanaam yenn kër jàmbur yi ñu la fay teral bii pa nga ñëw dugg sa kër gi nga xam ne yaa ko moom ba nga njëkkee dugg si biir kër gi ban yëg-yëg nga am. waaw bi ma njëkkee dugg ci kër gi nag damay sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur parce que kër gi jënd nañ ko 7 mois musuma fee ñëw màggal gi laa fi doog a ñëw te bi ma duggee tamit dama fier ci sama bopp di xam ne lu dul liggéey ci àddina liggéey moo ko gën teg ci liggéey am sama xaalis ànd ak conscience tranquille ba am sama kër Touba amul kuy taxaw ni maa ko jënd amul kuy taxaw ni maa ko jàppale ci kër gi sama ñaq ma fi teg ak bëgg Sëriñ Fàllu Mbàkke bu ma teg fii. yaakaaroon nga ni maanaam nit ñi nekk fii ñëpp da leen ñëw wuy si la fekk si la parce que c'est la première fois ngay dal waaye mbooloo bi macha allah takk woon na loolu est-ce que yaakaaroon nga ni maanaam ñëpp dañ fi ñëw. loolu moom du lu ma bett parce que yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw ku ñëw màggal moo tax nga ñëw man damaa dolli si si dëkk bi. parce que ñi ñëw ñëpp bu ma amul woon kër yi dañuy ñëw Touba mais ma am kër ñu ñëw dalal si ma sant ci bu baax a baax ndax xamoon naa ni nit ñi dinañ ñëw parce que nit ñi lu baax rek lañ bëgg. alors ñu gis waa Touba dañ la fonk loolu bëgg la loolu waxuma la sax si buntu kër gi mais nit ñi nga xam ne dañuy génn di taxawaal foo dem lu leen njëkk laaj mooy fan mooy kër Mame Ndiaye Savon sa buntu kër gi ça fait une semaine ngi saa yoo génnee nga fekk mbooloo mi yëpp daal di toog waaye rawatina barki Demba Ndiaye nga génn jàkkaarloog ñoom. ba say rongoñ tuun lan moo taxoon nga di tuur rongoñ yooyu. waaw damaa kontaan parce que nit dëkk na ci dëkk te kenn bëgg ko. parce que du man dong maa dëkk fii Héliport ñi fi dëkk bari na te kenn mësul taxaw seen buntu kër yi. kon man mu xeebu mii Mame Ndiaye Savon mi nga xam ni day nekk ci internet bi di ambiance di kaf di foofu naka te am na ñu ko bëgg ba mu jaral leen ñu jóge fu ne foo koo laaj mu ne la fii laa jóge Touba amul kenn ku des sama buntu kër gi. loolu dama ciy sant Ahmadul Xadim bu baax a baax. parce que nga ñëw ci dëkk jàmbur du dëkk jàmbur sax suñu dëkk sëriñ ñu reconnaître la bëgg la donc dara metteetu ma dara metteetu ma. lan moo tax nga jooy. parce que damaa kontaan parce que nit man ni ma nekkee ci internet bi damay wax damay tooñ damay kaf damay reetaan bari wax naka te man toll naa nii ci xolu sénégalais yi ba mu jaral la da ngay gis ñoo xam ne ñu ñëw 24 heures toog ci sa buntu kër ne la buñ la gisul duñu ñibbi loolu doon fierté ma kontaan ci bay bëgg a dee. alors àdduna moo demee ni mel bu amee ñi la bëgg noo def am na ñi nga xam ne nii boo moo tuddee la waxal ay kàddu yu ñaaw
yàlla suñu borom sax am na ñu koy yëkkatee kàddu am na ñu d'accord ak seen décision yi alors ñu gis depuis loolu saa yoo solo di génn Sénégal yi amuñu si critique bi ne kii kat lu muy def ak seen biir lu mu santaane lu benn lu ngay leen tontu. ñooñu moom amuñu lu ñeeni tontu ndax seen baay musta baas seen ndey musu ñëw baasal seen sëriñ ñu gis ku baasal sëriñam seen xol du neex te ñiy wax ñëpp boo leen xoolee mooy ñi raté vie ñi nga xam ne amuñu dara dañoo perte seen enfant perte seen jànk perte si ñu toogee ku sañoon mel ni Mame Ndiaye Savon baasal sëriñam topp diineeg lislaam topp lu baax roy lu baax am na ñoo xam ne duñu royukaay te ñooñ seen xol mënta neex ndax seen fii moo baaxul boo ratee sa vie sa xol du neex boo gisee kuy dem nii da ngay mer. d'accord sant yee ko waral mu war a maanaam lu la yàlla may moom la ñaane pour yow lan la. foofu tontu naa la fa du lu la yàlla may parce que yàlla ku liggéey mu may la. yàlla ragalul kenn bay may keneen bàyyi keneen ki li mu yor pour jaami la. boo xamul liggéey taamuwoo liggéey nga gis koo xam ne liggéey rek lay def ak noppalu lu mu yor mu lew ko. fi ne bu màggal gi passé suba damay nelaw ba yandoon amul kuy taxaw ne ma sama xaalis. ndax maa ko liggéey ñooñu dañoo raté vie te Wolof Njaay moo doon wax naan borom baatu neen borom caq du xeex ak borom baatu noonu ñooñu ma ak man duñu benn. parce que soo raté sa vie sa xol du neex. surtout maa nga dem ba doon mag am njaboot raté sa vie xool sa enfant mu naqari la nga xool li nga def lépp tourné gis ku baax le sa xol du neex kooku duñ ko tontu. am nañ sax jëm ba naan yëre yu ñu sol sax sànq maa ngi koy dégg si nga xam ne mooy les réseaux sociaux yi ñu ni maanaam lii du xaalisam jënd ko mais da ko luye. ku ma luye rek na génn wax ku ma sponsorisé tamit na génn wax or yi maa ko moom yëre yi maa ko moom maa ko jënd maa ko xotteewu ma fii sax Dubaï laa xottee ak autrice amul fu ma xottee fii te yëre yi ka leen ñawal ma rek lañ ci am te ku ma ñawal dama laa jox sama xaalis duñ ma fayee ko nag waaye ku ma ñawal su ma la joxul 500 jox naa la li sax nga xam ne moo sedd sa xol parce que man noonu laay doxalee amul kuy taxaw ci màggal bi ne Mame Ndiaye Savon li mu def maa ko sponsorisé wala maa ne ci ginnaaw man sëñ Fall rek moo nekk sama ginnaaw mooy sama wéeruwaay yaakaaruma kenn ku dul yàlla ak yonent bi Alaaji Fallu Mbàkke su ma xëyee dekk sama ñaari loxo sama ñaari waajur à part ça amul lenn loo xam ne rek dama koy tiit wala di ko ragal ci waxu sénégalais. alors yow peut-être mën na la bay def dara parce que yow peut-être yow nga yenn benn mentalité de fer bi wala sax xam nga bu baax a baax Sénégal yi mais est-ce que des fois say waajur buñ déggee yenn kàddu yi nga xam ne day jëm si yow nu leen def. man samay waajur amul lenn loo xam ne dañ koy dégg mu di leen naqari parce que xam nañ ki ñu jur xam nañ ko ci dignité ak personnalité ak nangoo liggéey ak doon jàmbaaram kon donc ñoom ñooñu amuñu lenn loo xam ne dañ koy déglu parce que soo déggee wax yi waxu jalousie la. waxu jalousie la parce que imagine gis nga sa maam bu daanul woon tànt musta sant musta togg ñaari na bu laax tegal ko sëriñam boo gisee ku koy def sa xol du neex vraiment. alors maam comme nit ñi dañuy wax ne que da nga luye or yi ak yére yu demee noonu boo ñu doon defal estimation bi ñaata nga def ci li nga xamante ni moom moo di solo du or beeg yu demee noonu pour que ñi nga xamante ni bëgg nañu la au moins ñu am. non or bi moom duma wax ñaata laa jënd mais laxaat gisee moo ma jaay or defal ma facture tamponeel ma kaseel ma bi ci tëri Serigne Salim Mouhamed moo ma jaay or tamponeel ma kaseel ma jox ma sama facture Sayer Gold jaay na ma or mu tamponeel ma kaseel ma jox ma sama facture amul kuy taxaw mu doon tëgg nga ne soo paree jox ma sama takkaay bu paree banque la jëm parce que fa laay dénk sama or li ma takk lépp maa ko moom parce que dama nangoo liggéey te li ma liggéey man maa ko moom donc loolu bu ci nit ñi inquiété wu te amul ku bikit bu ma mës a taxaw ci màggal gi bi mu commencé ak léegi ne la dama bëgg nga jox ma lii ba màggal gi passé man gaynde laa gaynde ak Serigne Fallou laa lu nit naan bu subaa ma def ko ci ngoon gi laa koy def wala ma xëy def ko maa nit ñi duñu benn parce que man damay liggéey bokkuma ak ñoom donc ñiy wax moo leen dese rek leen di bàyyi ñu wax kenn mënu leen a teree wax ndax yow tey imaginel benn affaire tey boo tëggoon soirée woo nit ñi bu ñu xëyee dañ lay tàccu applaudissé ne la toj nga fi boo muuroo tànt duñu apprécier ñoom kenn xamul loo bëgg kon donc bu loolu bu amee da ngay bind sa ginnaaw je m'en fous
def leen ni Mame Ndiaye Savon yéen ñi solu ci màggal gi yëpp am leen fulla ak personnalité ñi solu bëgg a dugal leen ñi sañse bëgg a dugal leen ñi aboor sax bu leen neexee ngeen dugal bisub Seexul Xadim la kenn moomu ko maamu kenn demul woon géej maamu kenn demul woon Mayombe maamu kenn demul woon wiiri Ahmadou Xadim moo demoon wiiri moo signé woon bureau ba ca Ndar kuy am lu la naqari demal nga laaj sa maam ndax ba ñuy signé foo nekkoon. mais maam ku ne xam ne borom coow ga lépp loo dugg rek yàlla day def day am benn coow bu ci jeexee mais teeloo nga alerte ci say réseau nga di màggal suñ tubaab bii may def bëgguma kenn yàqal ma ko yéen ci titrage wala yéen ci habillement yi ba indi nga bi nga ñëwee ñëpp xolu na mais teewul bu paree aussi tamit coow am na ci est-ce que du la personne maam mooy déranger wala lan nga jàppante moo doon coow yi donte teel nga alerte sénégalais yi mais teewul après coow am na lan mooy problème bi en fait. donc loolu nga wax dama ciy sawar maam mooy déranger du màggal gi ndax surtout Serigne Touba yi dañoo kontaan mbàkke yëpp a kontaan ndax fier d'être Touba man sama maam jaarul Touba julliwut ci géej gi xaalis dafa neex ba ma ko amee mënoon naa dem jënd ko Almadi wala feneen ak feneen damaa ñëw bu biir Touba ma dagg fi titre foncier dëkk fi kon damaa dollu si dëkk bi ñoom amulu dara luñ ciy wax lu dul kontaan ndax mbàkke yi dañoo riis te dañoo bëgg seen maam te dañoo bëgg kuy màggal seen maam déggoo li ma la wax ku ciy wax ku nekk soo xoolee ba ci biir maamam ak Firandaw ñoo doon ànd firaaw na ak maamam ba ci Égypte te foo koo gis muy wax rek ci màggal gi di yuuxu di wax soo xoolee ay baaraamu loxoom dafa gudd parce que Firandaw mooy mais am na yenn paroles yu tàmbali jug ñu ci bari naa la Cheikh Mame Ndiaye Mbacke Mame Ndiaye Savon dañ ko seexal wala jàppoon ni tey moo boobu ñuy utilisé tey moo influencé yenn personnes yi ba ni Mame Ndiaye warul xaalisam waru ko def fenn parce que yaa communiqué ne sama xaalis tabax na juma am na ko ma gis mu génn ni waroo wax loolu lan nga jàpp ba tey moom mooy kër est-ce que mooy ngay utilisé di ko wax moom mooy laal xol murid ba tax na tey ñii rek. fi ma lay njëkk a tontu mooy sama xaalis tabax na juma tabax na jàkk loolu ku ko weddi tegal sa xaalis ma teg sama xaalis boo ko moyul sàccoo ko fenoo ko waxaloo puukarewoo ci kenn mayu la ko jëlewoo sa xaalis ci lu manqué ci lu ñàkk fayda donte man li may jaay nee nañ dafa araam waaye maa ngi ñàkk muy dal ci sama dënd ma di ko liggéey di ci am xaalis di ko dugal fu baax. alors est-ce que dañu gis peut-être problème bu ñu jógee moom mooy sa diggante ak ki nga xam ne ni moom moo nekk Fanta Mboup concurrence yu bëri kii di sànce ñi sax dem ba def ko li nga xam ne ni moom moo nekk vote ñi naan Mame Ndiaye moo gagné ñi naan Fanta Mboup moo gagné ñi naan waruñu ko muy concurrence si nga xam ne moo nekk màggal Touba bi est-ce que du loolu moom moo indi coow li non man awma concurrence loolu moom duma ci débat parce que loolu du combat yàlla na ko yàlla defal jàmm sàmm ko aar ko bu yeggali yoonam yàlla bu ko dara fakkastal loolu du combat du ma ci tontu parce que moom taxul ma ñëw Touba man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo ma indi biir Touba. d'accord mais tamit si loolu le am na ñu commencé ne dañu bëgg maanaam kii di Fanta Mboup ak ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye Savon dañoo war a jubóo parce que ñoom ñaar boo ubbee xoolu Mame Ndiaye Savon du ngay fekk Fanta Mboup boo ubbee xool Fanta du nga ko fekk Mame Ndiaye Savon est-ce que am na ñuy def ay démarches yi si nga xam ne ñooy ay kilifa wala ñu leen jege pour ngeen jubóo. non loolu moom du débat wax fa dëgg yàlla parce que loolu bu fekkee yàlla dafa jeexal ànd bi dafay jeex mais bu fekkee yàlla jeexalu ko du ma sa jeex comme donc moom taxaw na ne nee na jeex na kon man tamit damay mën a toog rek di ko déglu mais du ma ci wax lu ñaaw du ma ci def lu ñaaw du ma jaar boobu. parce que ànd bi dafa neexoon. am na ku leen bëgg jubóole. ah. damay laaj rek. non du kees ñëpp nit ñi dañu bëgg lu baax ñoom ñëpp dañuy wax mais loolu du actualité. màggal gi mooy actualité. loolu du actualité noonu. mais maam question boobu nga baal ma ku ne xam ne nit koo diireel ngeen dafay année peut-être yàlla boole na leen est-ce que tey doo sentir sa ànd benn manquement parce que peut-être boo leen réeroo tamit ku jógee ci yow peut-être yàgg ngeen a partager ay moments de bonheur yoo xam te ne entre toujours la sentiroon benn manquement ci yow. non manquement amul déedéet parce que ñun ay nitu ambianceur lañ dañuy ambiance kaf foo reetaan moom mi ngi ci yoonam maa ngi ci sama yoon te bokkuñu yoon te du sama rival kon donc foofu manquement amu fa sani yàlla na ko yàlla defal jàmm sàmm ko d'accord.
alors maam màggal gi ki nga xam ne ni si macha allah ñun ñi fi nekk gis nañu li nga def bëri na bernde yi bëri na gis nañu sañse aussi tamit mais li nga xamante ni concerné na màggal bi jëm ci wàllu bernde beeg togg beeg yàq bi ku ne xam ne ni xaalis moom moo koy def est-ce que li nga xamante ni moom nga ci def tey ji bu fekkoon duñ ko war a defaat duñ ko defee ni ñu ko defee woon wala tamit am na loo xamante ni duñ ko rectifier néegu la ci wala dara ak ñaata million nga def ci li nga xamante moom moo di bernde bi. Sëñ Muntaxa bu woote waatoon léegi ni suba dañoo bëgg a màggalaat ma def ci li ma ci defoon. yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw li tax may baasal Serigne Touba maa ko xam li tax may baasal Sëñ Fallou Mbacke maa ko xam ndax bi ma dalee baas ba tey yokkute dong laa ci am ni su ma ci am wàññi tey te bu sëñ bi woote waatoon ni suba dañuy màggalaat ma tegaat ci li ma ci tegoon loolu moom amul lenn loolu lañ ci xalaat donc li ñuy wax naan solu beeg sañse beeg Mame Ndiaye Savon dafa ñëw Touba pour pukkare pour def li ñii di wax loolu dérangé wu ma sëñ bi bu ne woon Mame Ndiaye Savon wala képp koo xam ne da ngay ñëw Touba damaa bëgg nga muuru ba daj bu sañse duggati pare naa pour muuru ibaadu ñëw nekk ci liggéeyu sëñ bi ba mu jeex ma ñibbiwaat man taalibe laa. te pourtant gis nañ Mame Ndiaye Savon di dugg si wàññi di gën a si tamit ni si gën a remarqué sax dem na ba wéykat yi nga xam ne wala jàngkat yi nga xam ne daa ko doon indi fa sax li nga xam ne moo nekk tabala wala ay tama ñëpp lañ doon wéy maanaam ak seen maanaam mën nañ ko wax en live wala seen baat neen est-ce que loolu yëpp pour daw la woon pour daw li nga xam ne moo nekkoon coono la woon. waaw parce que xam nga lu tax damaa ñëw fii Héliport sama papa ma fi jiitu ak sama yaay ñu dugg nuyoo wax ak waa Héliport ñu feer ci li ma fi dëkk donc boo demee ci dëkk da ngay dem xool li dëkk bi méngoo nga def loolu démb bi ma woowee ñoom Mouhamed Alla Diop ñu ne dañuy indi ay tabala tagg Sëñ Fall tagg yonent bi tagg Cheikhul Khadim léegi ma ne leen balaa loolu di fi am damay dem tàggu ji magu dëkk bi mooy chef de quartier bi nga xam ne moom lañ fi teg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite fii bi ma demee laaj ko ñoom ñu rafetlu ci li ma def kontaan ci li ma def fier ci li ma fi dëkk waaye ñu ne ma loolu de mosuñu ko fee def fii nga xam ne mooy Héliport te comme yaa ngi màggal boobu ba tey mi ngi neex mi ngi def nii mi ngi def naa suñu sañoon nga topp sart dëkk bi ma ne ko loo bëggul fii duma ko fi def te bu taxawoon ne ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma lii nga fi def lii wëg lii dootuñu ko defaat déwén bu ne woon baas bi dama koy dindi man amul lenn loo xam ne dama koy indi biir Touba amul loi bu ma fiy indi loi yi ma fi fekk loolu laay def lu ma fi fekkul du ma ko fi def sëñ bi lu mu tere ma bàyyi lu mu bëgg loolu laa bëgg man duma taalibe boo xam ne tey sëñ bi danaan def leen li ma ne non non loolu duma ko def xalaatuma ko sama àddina sëñ bi bu ne woon Mame Ndiaye Savon déwén bu mu fi dugal or waxuma la or mais wiis du fi dugg su ne woon na ñëpp muuru bu déwénee bu boobaa muuraay laa fi indi te bu boobaa damay gën a jekk def li sëñ bi digle man li nit ñi di wax nii ay genre ay mii yooyu dérangé wu ma xam nga kan laay xaar murid yi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke waaye yow munoo sant beneen sant ba pare bëgg a sonal nit ñi man bis bu Mbàkke yi génnee ak sëñ bi ne or bu mu duggati sañsa yi bu mu duggati boobaa ma muuru ba ne la paj ñëw toog léegi naa ci ay kàddu am na ñu fi ñëwoon ci njaboot Sëñ Fallou ñëw seet la fii ci sa dal bi dëggal loolu wala. waaw biñ ne suba la màggal li ma sol doomu Serigne Fallou Mbacke moo ko ñaw lu jour màggal la ko waroon sol ci gudd soxna maa maree mu Serigne Fallou ma dem këram mu yëkkati ko ne ma sol ko bu subaa yëkkatiwaat yére ne ma booy tëdd dee ko fanaanoo kon dañuy sant yàlla di julli ci Yonent bi ñu dem ci soxna Baali Muntaxa mu dalal ñu ci dëkk bi ay sëtu sëñ son yi bu Mbàkke Balla ay sa ñëw nañ ba fii ñëw seet si ma ñëw toog waxtaan kaf fooreetaan kon donc ñoom amuñu xolu kiñaan Cheikhul Khadim amul benn njabootam bu taxoog moom wala lu jóge ci moom loo xam ne am nga xolub kiñaan amul ñoom ay taalibe lañ ñoom li ñuy defal seen maam dañ koo bëgg parce que nag Serigne Touba ndamam yee bari waaye ku sa ndam bari doo bari sañse Serigne Touba ndam yi mu man samay sañse dañ ko wéet ci ndami Serigne Touba ndax ndam yi mu am moo tax ma indi yére yu bari man damay yokk ci yoonu murid du ma wàññi su ma fi fekkee benn damay fexe ba def fukk mais du ma wàññi. Alors merci beaucoup. C'est bon,